responsabilité tubaab noonu la ko ooyee muy masuliya arab waxee ko noonu mooy gëdd ci wolof li ñuy tuddee gëdd boobu bokkul ak gëdd bi ngay wax ci wolof ne diw de dama doon wax ak moom rek mu gëddam kooku harcèlement la wala ramassé waaye gëdd bii ñuy wax mooy cër muy daraja dafa am nuñ tuddee masuliya mbokk yi te dafa mel ni mi ngi bokk ci jikko yu tedd yu baax yi nga xam ne ñu ngi tàggatoo di raar di réer ci àdduna bi ba tax na xaq ak yelleef kenn ku nekk léegi kenn mënatu koo jox morom mais est-ce que bu fekkente ne dafa sori bay bëgg a réer est-ce que qualité yooyu nga xam ne l'islam moo ñu ko tracé est-ce que l'islam nax nañu su fekkee l'islam nax nañu kon mooy qualité yooyu mujjul fenn te islam mel noonu islam lépp lu ñu jox ñun jullit ñi c'est parce que continuité la luy avancé la luy yokk la luy sax la luy mujj ba àllaaxira lu baax la ci àdduna di jeexee àllaaxira kon su fekkee ne responsabilité ci yi ñu l'islam tracé la wax te ñu gis ne àdduna bi léegi mi ngi bëgg a mel ne luy raaf responsabilité yi réer na léegi ci responsable yi léegi kon ndax delluwaay bi ñu doon ñu dellu ci suñ diine ñun jullit ñi nga xam ne ñun la l'islam engagé parce que buñ fàtte ne ay charte yi l'islam tëral ngir gungee ko njabootam engagé wul lu mooy ki xas a taxaw ne ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah kooku la l'islam engagé bu fekkee ne kooku la l'islam engagé te moom ba tey rek pareegul ginnaaw bi mu defee déclaration boobu pareegul rek pour uyu islam fan la koy classé parce que islam ñetti njaboot ñoo nekk ci biiram ki nga xam ne muslim la ki nga xam ne mu'min la ak ki nga xam ne munafiq ñii ñëpp njaboot lañ ci biir l'islam mais daf ci am njaboot boobu ñu l'islam déclaré ne ñii daa njaboote man ñii laa reconnaître seen ak njureen ci man ñu dul ñii nag maa ngi déclaré ne bokkuma ak ñoom nen ñooñu tamit siisu des ci l'islam ne ñun nag force dañuy wuyoo jullit l'islam ne man ooteelu ma leen ko mais yéen ko ooteel seen bopp mooy al munafiq yooyu tey ñoo gën a bëri ci àdduna bi tey buñ koy xool àdduna bi toll na foo xam ne ñun ñëpp ñu ngi suivre actualité internationale ci géopolitique bi nga xam ne ku nekk mi ngi koy topp ku nekk nga koy suivre ku nekk nga koy jàngat mais léegi-léegi da ngay xaw a taxaw nga laaj ne waaw bu yàlla yëngalee jamono est-ce que laaju li ñuy tuddee tadabbur muy jàngataat ku nekk delluwaat ci sa bopp delluwaat ci sa diine pour mën a jàggantikuwaat balaa tamit lii wokkee di la pour yow dafa mel ni foofu des nañ faa déggee njàngat yi la plupart yii xew te xewandoo tey ci àdduna du dara lu mooy ay jàjj yu yàlla di jàjjaat ñooñ àdduna ngir ñu defaraat toogaay ngir ñu xoolaat nag kóllëre gi suñu diggante ak suñu borom parce que buñ fàtte ne inna aradna al amanata ala alsamawati wal ardi fa abayna an yaxmilnaha fa ashfaqna minha mais nag wa xamalaha al insanu innahu kana zaluman jahula buñ fàtte ne amaana boobu luñ ñuy laaj suba la looloo tax responsabilité responsabilité buy dem ba ñu juddu rek c'est parce que dafa am lu ñuy tuddee accord bu taxaw damaa bëgg soxna ñu ngi la koy maykat mais nag buñ la ko mayee bëgg nañ nga uutu ñu nekk baayam nga ne waaw bëgg nañ nga uutu ñu nekk nijaayam nga ne waaw bëgg nañ nga uutu ñu ci diineem ji ba mottali ñu ko doonal ustaasam nga ne waaw bëgg nañ nga uutu ñu itam ci doon frère bi ko gën a jege ci frère yi nga ne waaw lii bu amee mooy ne accord am na sa digganteeg ñi la may soxna soosu kóllëre la tey sa digganteeg ñi la ko may mais sa digganteeg sa borom léegi nag lu fay des ginnaaw accord mooy responsabilité boobu nag yaa koy jëlal sa bopp yaa koy doxalal sa bopp yaa koy matalal sa bopp kenn du la fekk fi nga nekk doxalal la kon su boobaa ma doo dégg képp kuñ dénk
mbaa ñu chattal ak yow mbir jox la ko yaakaar la ca ngay xaar ñu ñëwaat fekkaat la ca doxalal la ko mooy ne kon dëgg lañ la dénk lasta mustaxiqan bi lañ la dénk yow jagoowoo ñu dénk la parce que matewoo ñu dénk la ku la dénk nag ndénk ma wala ndénkaane ma dana sant ñun la yàlla njëkk a dénk ñun la yàlla njëkk a dénk ñun yàlla lu ñu dénk mooy da ngeen seede ne man maay yàlla da ngeen seede ne ginnaaw bi ma nekkee yàlla man yàlla nii nga xam ne kenn juruma te juruma kenn indiwuma fi tamaa fi jiitu lépp kenn du fi des gannaaw bu ma fi jigéen te léppay dem ba ma fi dara fësut ba am doole lu may man dara nëbbuwut ba dara du ko jege dara du ko laal ku mooy man maay awwalu maay aaxiru maay zaahiru maay baatinu ñeenti bàkk yooyu seede leen ne kenn jagowu ko ku dul man sa tawhiid mën a wér nga ne ko d'accord naa mu ne la nangul ne itam nag man yàlla du ma def tasarruf ci seen biir doon borom tànk loxo nopp bakkan baat bët gémmiñ di wax ak yéen waaye danaa def nag tasarruf tajalli ci sama yonent bi nga xam ne maa ko tànn gënale ko ci lépp lu ma indi képp ku ma indee lépp lu ma amal moo ma ca gënal moom xas na maa gënal na leen gënal ndax moo ma gënal gëm leen ko lu mu leen wax sama wax la ndax moom mii di Muhammad sañu taw waxee mukk ci bànneexu ba kanam lu mu wax man la maa ko wax loolu yàlla nga ko waxee ca suratu najmi ba mu waxee ne wa najmi idaa hawaa dafa dem ba ci biir lu mu wax mooy wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuhaa nee na yonent sallallahu alayhi wa sallam su demee ba wax ak yéen jël leen wa maa aataakumu rasulu fa xuduuhu wa maa nahaakum anhu fantahu lu leen Muhammad jox jël leen waaye lu mu leen tere ba leen parce que man maa ànd ak moom ndax nag in kuntum tuhibbuuna allah fattabi'uuni yuhbibkumu allah su fekkee ne da ngeen a oote ne bëgg ngeen yàlla muy dëgg ci seen xol bu julli jotee nga jóg yeesal sa njàpp ñëw taxaw julli ne allahu akbar samia allahu liman hamida rabbana wa laka alhamdu assalaamu aleykum koo gessoo sa ndeyjoor assalaamu aleykum baa nga ca moom koo gestu sa càmmoñ assalaamu aleykum baa nga ca moom seetal dund jullit ni mu yombee mooy yàlla nga fi nekkal amat jàmm nit ñi loolu rek la diine bi fi yàlla rek nga fi nekkal di ko jaamu amat jàmm ak mbindeef yi jeex lay indi jàmm ak mbindeef yi mooy assalaamu aleykum moo jeexal bi mooy ginnaaw bi ma jubloo yàlla jàmm nag laa fiy desee ba keroog may jàkkaarloo wax ak yàlla bi nga ne allahu akbar moom la ñuy tuddee takbiratul ihraam yi mooy xarmaal nga jëm ci yàlla ba lu dul yàlla du mooyu nga ko amul wérut nekkut yàlla rek nekk yàlla rek nag laa jox sama taxawaay yàlla rek nag laa jox samay sëgg yàlla rek laa jox samay cër yi gën a fort ci man te mooy sa jën sa ñaari tenqi loxo sa ñaari bëtu oom sa ñaari cati tànk yooyu nga xam ne ak sa bakkan ñoo gën a fort ci sa jëmm ji bi nga koy jox kenn nga ko jox mooy sa borom bi boo ca paree nag war a dellu si nag ci aalam bi nga xam ne mooy monde d'échange dégg nga monde bi nga xamante ne jokkalante la demalante la dikkalante la jëriñante la monde boobu lenn rek a fa xaj mooy assalaamu moo tax booy jeexal ne assalaamu aleykum wa rahmatullah assalaamu aleykum wa rahmatullah soo ko jógee yonent bi ne ndax du ma leen digal loo xam ne mooy gën ci recherche lan la mu ne afshu salaama baynakum fexe leen ba seen diggante yi feeñal leen jàmm feeñal leen jàmm moom dee leen koy séddale moo tax boo dajeeg sa morom turu yàlla bi ñuy wax assalaamu salaamu boobu yàlla moo ko uyoo turu yàlla mais yàlla bëgg nañu nekkee jàmm ñun ba lépp lu ñuy def ci salaamam gi bokkul rek duñ am chance moo tax daf ñoo indil yonent bi muy al muslim ba tey génn ci salaam mu indil ñu diinal islam mu jógee ci salaam mooy diine jàmm moo tax bu ñu demee ba bu ngeen ko gisee ci moment actuel bi
comme ni ma ko waxee sànq ci géographie monde bi ni muy doxalee léegi ak li ñuy tuddee géopolitique ak lépp ñi diwul jullit ñu ngi inscrire ci bopp nit ñi ne diine l'islam ñoom ay terroriste lay le mot terroriste biñ ko créé yàggul ci at yu néew te tooñ moom yàgg na kon xanaa bu dee ne tooñ mooy firi terrorisme kon mooy ne kon tooñ boobu noonu fa mu jógee ku ne xam ne la du ci diine l'islam ni ñuy def nag ba diaboliser xelu nit ñi ci l'islam moo dem ba indi tey valeurs yi muy jikko yu tedd yu màgg yi rëcc na ba julli ñi sax ñu ngi dem bay àbbi ci yooyu jikko te fii ñu jaar fenn rek la mooy ci technologie ak moyen de communication yi nga xam ne tey xew na ci jamono ñu taaralal ñu ko ba mu taal bu ngeen seetloo jamono yàggul dara li fi njëkk a feeñ mooy téléphone simple moo fi xewoon téléphone simple fexe woon nañ ñoom ci boobu jamono comme loolu la tolloon ñu créé ko lu ñuy tuddee infrarouge ñu dem ba yàgg xel yi gën a nàcc ñu ne léegi dañuy def téléphone tactile yi génn ñu changé infrarouge daal di tuddee léegi ne dañuy créé li ñuy tuddee Viber dem tuuti ñu ne war nañ créé lu ko gën a am doole moom Viber mooy dañuy créé Imo dem ba yàgg ñu ne non fu mu toll nii nag ñoom ñoom Viber amatuñ doole pour ñu mën a gagné àdduna bi yëpp dugal leen ci benn monde buñ coloniser ñun tubaab yi muy ñun yahud wala Occident pour ñu mën leen a dugal ci àdduna boobu dañuy génnee nit ñi ci àdduna yi yàlla di dugal leen ci àdduna yi Facebook ak Google bu ñu leen fa xasee inscrire dañuy am maîtrise ñun pour mën leen maîtriser di leen commander ci seen biir kër yi di leen commander ci mbedd yi dootuñu yem ci commander leen ci la télévision bi nga xam ne fixe la ci biir kër gi buñ fa génnee rek fàtte leen mais dañuy fexe nag ñoom léegi ñun tubaab ñun yow ñu fexe ba incarné li yàlla wax ne noonu la mel ci biir àdduna bi ak jaamam ñi ñu fexe ñu itam ñu mel noonu ci ñoom bëgg a jël place yàlla mooy lan yàlla nee na aynama takunu yati bikum allahu jamian fu ngeen munti nekk man yàlla ma nekk fan yéen fu ngeen mën a ma nekk fan yéen tubaab bi ne moom itam dana fexe ba créer àdduna boo xam ne foo mën a nekk mu nekk fa ak yow di la contrôler boo naree def li yàlla wax mu ne la déedéet jëlal sama temps ba pare lu ca des nga sarax ko yàlla xool leen ñu def calcul bu gàtt chaque jour que jëfee économiquement boo xoolee ku mel ni man danay wax ne aw ma dara tey aw ma lu ma dépensé et pourtant boo xoolee téléphone am moment boobu noonu jox na dépense Google wala Facebook wala WhatsApp jox na ko dépense connexion biir fa te nee na amul lu mu dépense ci kër te kër gi moo gën a yey ci loolu nga xam ne moom la jox xaalisam bu pare nga calculer 1000 francs 30 jours rek ñaata lay doon ak ki dépensé lu ëpp 1000 francs ci connexion te lenn rek la ciy def mooy moment boobu noonu tubaab bi fexe na ba wan ko ne ko sa temps bi ngay am pour waxtaan ak imam Diouf wala waxtaan ak sëñ Wat wala waxtaan ak Hadj Mbay temps boobu noonu wàññi ko jox ma ko man parce que le moment maa ngi am ak ñoom waxtaan li yàlla bëggoon dafay am mooy dañuy dal di nekk ixwatun fa aslihu bayna axawaykum googu tubaab ne non bul am temps boobu jox ma sa temps ma yàq sa xel mi def ci sa xel mi fo def ci sa xel mi ay stratégie yoo xamante ne à chaque fois doo xamee ku dul man mu mel ne jigéen ji nga xam ne xëy na misaal laa koy joxe rek xëy na suba teel mag yeewu bàyyi ba guddi jot mu war a gisee borom këram mu mag yeewu guddi gi diwu ba xees rosa wu ba xonq crayon wu ba ñuul xeeñ parfum ba gën a neex bu jëkkër ji di kee mu fanaan ak moom bu xëyee suba teel loolu yëpp jaxasoo mu xool ko nekkete yow kii moo gën a ñaw ci ñawkat yi moo dem ku ñaw kii moo la gën a ñaw léegi taaru day mu ci guddi gi dañ ko am mais du taaru naturel loolu mooy dund bi àdduna mel ci ñun waaye ñun ñi gëm yàlla ñun ñi gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp kuy jullit àdduna néewal ci ut ko baax na bu kenn ñàkkul àdduna ba ci li ñuy wax misaal nii ci connexion tekkiwul ne bul am connexion mais soo naree jël 1000 francs bi nga am ci journée bi def ko connexion xaaj ko ndax daa mën a ñàkk xëy na
ngay liggéey waaye bu dee ne seetaan porno moo ma ko may kese bu dee ne seetaan ay nit ñu nekk ca naka su dul noonu kese moom ko mën a may doublé naa sama toor ci sama diggante sama borom 2 fois mooy de xaj naa njaboot gi may xaar te yaakaar ma xaj naa leen seen dund ñaareel bi mooy dugg naa ci gaam bu ma yàlla gërëmeewul au contraire daf may jox mbugal ñaari yooyu laa chargé wu te man rek maa ko teg sama bopp dendoon ma loolu nag dafa indi mooy ñun nangu nañu gëstu tubaab bi gëstu ay mbiram nangu nañu gëstu léegi bépp logiciel bu bees bu xew iPhone 17 iPhone nangam ñu ne téléphone Samsung nangam moo xew dama koy am léegi bu ci nekk danaa ko gëstu ba xam qualité yaag na mu demee mais benn saar kese waxuma ay saar benn saaru alquran kese ngay tàllal nit laaj ko léegi ci mbedd mi léegi bu ngeen seetloo ci TikTok yeeg YouTube yi xew na fi ñaari at ci ginnaaw nit ku ñu laaj ne ko farataay njàpp ñaata la farataay njàpp ñaata la te bés bu nekk yaa ngi jàpp farataay njàpp ñaata la mu ne ndax bu tiijaan bi wala ko mu nit farataay njàpp mu ne ndax bu tiijaan bi wala ko murit bi bu leer la ne kii waxee kenn jàngalu ko loolu mais xelam la waxee te diine du xel diine ay institution la constitution yu yàlla tëralal boppam yu kenn du retouché diine du joxe xalaat diine da nga koy topp ba pare mu rafetal sa xel loo wax mu dem méngoog moom loolooy diine du c'est-à-dire kantaaman ni ma ko gisee plateau débat yi ngeen di gis yu ci bëri dañuy waxee ci diine ci plateau bi nga gis ko yëkkati ne kantaaman damaa yaakaar ne ni ma koy gisee non diine laajut la sa gis-gis exécution la nag diine bu la waxee yàlla bu ñu nee diine nag mooy lan yàlla wax ci alquran yonent bi wax jottaleen muy hadis ak alquran ñaar yooyu moom buñ xasee ba wax ñun amatuñ ci commentaire mais nag su fekkee ne ku dul ñaar ñi wax na laa su boobaa nag taxaw seetlu ko dafay jàll ndax nit mën naa juum moom nit mën naa atte ba dëng mbaa mu atte fàtte mbaa mu wax juum loolu nit lay dab waaye du dab yàlla du dab yonent sallallahu alayhi wa sallam waaw boo ma nee yàlla du yonent bi du yàlla te moom nit la comme ñun parce que moo waxoon ci alquran ne innama ana basharun mithlukum yuha ilayya man nit laa comme yéen parce que da doon dox ci marché bi ñu ne yonent boo xam ne mi ngi ooteeg yonent di dox ci marché yi di sëgg ci lekk yi ñuy lekk di lekk naan yi ñuy naan di naan ba noppi naan yonent la mu ne waaw mais sama différence ak yéen mooy yuuxa ilayya annama ilahukum ilahun wahid man yàlla day wax ak man direct yàlla daf may jox pour ma jox leen loolu ma séparé ak yéen bu ngeen déggee ci yàlla rek ci man ngeen ko jox te lu ma wax jëlee ci yàlla wér na moo tax sant aaya boobu ma waxoon ci suratul najmi wa ma yantiqu anil hawa yonent bi du wax parce que day wax li ko nekk moom amul bànneex ci bakkanam moo tax maasum la maasum mooy koo xam ne du musa mooy yàlla du musa mooy gis ngeen li ma leen di wax ci diine mbokk yi ci responsabilité bi ñu war a am ci suñu bopp ngir mën a fexe ba sàmmwante suñu kóllëre suñu borom suñu kóllëre suñu biir ñun ñii seetal di nga gis ku fanaan yi julli ba bët set mi ngi jéem lay sal di góorgóorlu te lu baax la nit buy def effort pour def lu baax bu ko ko xeebal bu ko ko tuutee am na koo xam ne lim gëm mooy jànguma alquran jànguma hadis waaye lu ma dégg ci ku baax ku wér ne yàlla nee na danaa fexe ba jiim lu ma ci am kooku bul foog ne yow mi jàng alquran yaa ko am mukk jànguma alquran jànguma hadis xaw ma it nag yëf yi ndax du ci man waaye dañ ma faa jaarale responsabilité boobu dellu na ci sumay parents mais man dinaa fexe ba jox sama bopp responsabilité wu ne li ma ñàkk a jàng yëpp dinaa fexe ba tere ñuy jàngal ko bi nga ko taxawee rek am nga yool ci ñi jàngal man de dinaa fexe ba guddi bu jotee ma xañ sama bopp 2 heures de temps au moins minimum
ma fexe ba ne yàlla yow yaay yàlla man maay sa jaam jiw loolu rek laa ci bëgg te yàlla ku neex a jubóol yàlla mooy buur boo xam ne waxtu woo ko ne yaa fi ne rek bëgg mbokk yi foofu la ñuy teg suñu baaraam ñu ngi ñuy yëgal ne imam ak sina lépp lu dëng ci suñuy kàddu bu leen ñu ko jàppee suñu matali la ñu ngi lay ciy jéggalu lu ci taaru sante nañ ko buur bi jalla wa azza wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh